Aziz ñu wax ci sa jaar-jaar tuuti lan moo taxoon nga jóge Sénégal dem bitim réew. dama ne woon damay dem uti loo xam ne su ma ko amee dinaa mën a dellu suma réew. mbaa bi nga demee yàlla may na la li nga fa doon wut. yàlla tellement suturaal teel ma ko may ma ñibbisiwaat. sa tukki boobu lan ak lan nga ci am. am ci kër am ci oto am ci capital. bi nga nekkee foofu lan nga fa doon liggéey. liggéey naa ci restaurant dishwasher di raxas ay bool ak ay plate. mais est-ce que liggéey bi doon na dox. léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox. mais xam naa ne liggéey bi metti woon na de. c'était normal foog mu metti. léegi bi nga jógee bitim réew ñëw affaire yi metti lan nga doon liggéeyal. di yar ay ginaar man ak sama benn xarit bu ñuy wax Kader. bi nga yaree ginaar yi doxul ci lan nga duggaat. jaay ceeb jaay diwlin jaay suukar. waaye léegi dama bëggoon nga wax ma ndaw nan la mën a def ba jariñu. ndaw li koy jariñ mooy mu teel a jël responsabilité am. bi ngay takk soxna ñaata at nga amoon. bi may takk sama première femme 20 ans la am. kañ nga takk ñaareel. Miss bi ma koy takk j'avais que 28 ans ci laa am deuxième femme. ku nekk xam na ne siiw dafa metti naka nga koy dundee ak sa doom yi. sama ay doom dañuy toog di seetaan ay nit di live di wax seen papa lu leen neex. sa doom yi buñ gisee loolu naka lañ koy dundee. waaye yar naa sama ay doom ba duñu live wax papa yi kenn lu ko naxari. waa mais lan moo la dugal ci làmb ji. waroon na nekk mbër te nekkuma ko. waa léegi bëggoon naa nga wax ma àdduna bi naka lay doxee. àdduna dafa am ay acteurs am ay téléspectateurs am ay perturbateurs. léegi yooyu yëpp yow ban nga si. moi je veux faire partie des acteurs positifs. kon yow lan moo tax nga ñëw ci àdduna bi. man àdduna bi ñëw ma fi pour seetaan si ñëw ma fi aussi pour commenter boole si ñëw ma fi pour nekk ragal. laaj bu mujj bi mooy lan nga añee tey. ceeb.